Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. kon dañuy waxtaan ak nit ñi rek ñu yegg ci biir seen ci biir ñu toog ñu yeggale li ñuy def waaye kenn du kenn génn kenn du kenn noppi ku fi nekk rek gis nga la te boo sañoon gis lu baax loolu rek moo problème yegg leen ci biir ay seesa bi ci biir seen bi dama ay seesa bi tey nga yóbbu la gunge leen ba ñu yegg ca biir ñu toog non tey ku nekk toog si nga toog bala ma la ko wax foofu toog leen ñu yeggale benn yoon sëñ bi bii tey dama def la xoolal ñu taxaw ñu génn gannaaw bu tëggantu sant dama bëgg ñu taxaw génn may ñu toog ngeen yeggale maa def li ngeen di def ñun ñu ngi yor suñu xaalis dañ koy leer waaw loolu laa bëgg damaa bëgg ñu teg ko ci yoon rek ñu ko teg ci yoon rek xaw góor dañuy soxla moom yoon nañu ko def xaalis ba mu doy ko dañ koy leer maa nag ñu ko sax ñu ngi ko fokk waaw kenn du yàq suñu góor yàgg nañ ci biir ngeen seen yoon góor ngeen may jëlee ñuy toog dox leen rajo ba xaw mu yàq pour rek léegi tool leen ngeen di jaxlante mel ni ñu ne ci gàmm dama toog sa yàlla tuuti nag day ma ëpp yéen xale góor dem leen ngeen toog
loolu la bëgg waaw mais dama la nga réew ngeen ko nekkal ko na toog fi nga toog rek nekkal ko na toog fi nga toog kenn ku nekk defaral la ëpp Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.